salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Mouhalim info ñu ngi leen di ziara Mouhalim info 1 ba 3 ak Mouhalim TV ak mboolem plateforme bu ñuy dégloo Mouhalim ñu ngi ziara ñëpp di nuyu ñëpp ñu ñëw àndaat ak yéen ci seen émission découverte comme ni ngeen ko miine donte gëj nañ fi nag ndax jamono rek comme ni ngeen ko xamee tey ñu ànd ak Serigne Maodo Faye Serigne Maodo Faye nag duñ leen ko présenté yéen ñëpp xam ngeen ko journaliste la ci Sud FM ak 2STV di gëstukat di xeltu ci wàllu politique ni Sénégal di doxee ak ni bitim réew dox yëpp muy journaliste di chef desk religieux ca Sud FM sëñ Maodo ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaan di la sant nag bu baax a baax ci turu Mouhalim yëpp ñu ngi lay ci sant wax dëgg yàlla xam nañ ñi jot gi amul waaye nga comp sa jot rek ñëw ànd ak ñun xam naa sëñ Maodo ñun nuyu la xam naa ñu gaaw nag ndax xam naa ni moom tabarka la jot gi ni mu demee seen côté ñu bëggoon waxtaan ak yow nag ci ay points d'actualité rek ñu commencé nag ci biir réew mi suñu sañoon daal sëñ Maodo ñu commencé ci biir réew mi nga jàngatal ñu actualité bi rawatina nag li ñu gën a bëgg a waxtaane mooy yaakaar naa semaine bi lu jëm ci wàllu loi bi nga xam ni Sénégal ñu ngi ko fi bëgg a voté te am ay association islamique yu ko sumb ànd sàmm ji koy jëm ci wàllu criminalisé lu jëm ci wàllu homosexualité ku ne gis na ko coow loolu li ma li ci Sénégal dafa mel ne ku xool médias internationaux yëpp bind nañ ci ñu bëggoon ci nag yow lan mooy sa xalaat ci loi boobu lu kenn ci sa confrère yi Cheikh Yérim Seck li journaliste moom itam wax na ci nee na loi boobu kenn wul ko voté ndax buñ ko voté dina indi ay conséquences ci dëkk bi ci wàllu économique bitim réew niñ ko gisee ñu bëggoon nag yow sa xalaat en tant que koo xam ne journaliste la waaye am na ay notion ci wàllu religion ndax oustaz la nan ngay jàngate loolu ak nan ngay jàngale tamit ci wàllu économie ak li Cheikh Yérim Seck wax sa confrère boobu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalqi sayidina wa maulana muhammadin salawatullahi alayhi ajmain jërë ngeen jëf waa Mouhalim Moustapha maa ngi lay ziara baax a baax di la nuyu waaw dafa mel na day awalan man bala maa tàmbali awalan mooy loi bi man dama ànd ci ñi bëgg ñu wote ko waaw bu ko defee góor jigéen bañ am Sénégal kooko fi def ñu criminaliser ko am na nag ay natijaat maanaam ay résultats wala ay conséquences yu mën a jur waaye jar na ko pour plusieurs points parce que lobby international bi nga xamee ne ñooy borom ñaari tur yi moomuñu àddina bi sampuñu àddina bi ak lu ñu bari doole avant ñoom ñi am ci àddina bi bay am doole franc-maçonnerie ñi ngi fi woon yeneen lobby yi ñi ngi fi woon boo jàngee histoire Russie troïka boobu nga xam ne moo fa nekkoon ci ñoom Boris Yeltsin ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon communisme amoon na fi socialisme amoon na fi idéologie occidentale bi mi ngi fi ba léegi di dem ñooyu ñoo fi jiitu fuuf mbirum góor jigéen te sax bu dee suñu Sénégal gi am na ay jamono bu naan wax diw góor jigéen la mooy daanaka xeetu yambar mu daan góor ji di jigéen ndoog yooyu da nga raw ci mbedd yi dañ lay ree rek bàyyi la nga jàll na kii daal dafa nuroog jigéen dem ci sabar yeeg yooyu ñu leen di xëpp suuf ak yooyu ñu dem waaye nag bu ñu demee nag ba góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy ñu tuddee ko genre loolu dama ne ëpp na bon léegi nag xam nga bi fi Obama ñëwee xam nga français dafa bari ay subtilité li ñuy wax la subtilité de la langue française am na nooy waxee jumla bi rek mu firi leneen kilifa yi dañu ne nous sommes pas encore prêts xam nga nous sommes prêts ak nous sommes pas encore prêts bokkuñu su ne woon mbiru góor jigéen Obama da nee na yéen Sénégal du ngeen ci xam ñu ne loolu de moo pare nous sommes pas prêts point pare wu ñu duñ ko def jeex na waaye boo nee nous sommes pas encore daa mel ne am na looy xaar encore boobu am na xaw ma adverbe la xaw ma mais encore boobu am na lu muy firi donc man loolu ànduma ci te dama bëgg ñu woote loolu su ko defee mu jeex takk Sénégal moom mucc ci Moustapha daal li gën a gàtt daal mooy man dama ànd ci ñu criminaliser homosexualité fii ci biir Sénégal di réewu Bamba mi ak réewu Alaaji Malick mi ak sax ña leen jiitu ndax moom ma nekkoon mën naa ko tàmbalee ca au nord du pays fa nga xamee ne ni ñu koy waxeeti waaye kilifa gu baax googu nga xamee ne te université ba nekkoon ci Pire dans les années 1800 et quelques ak ña fa jaar ñëpp nga xam ne ñoo jur tey jii l'islam bi fii mu toll nii ba ca ku santoon bari la xawma fële ci Fuuta donc loolu fokk nu bàyyi ko xel
c'est vrai que nag intellectuels yi dana non buñ ko defee lu bëree bëri ci financement yi di ñëw waaw bu financement yi ñëw ba xam nañu dund ay doj waaw Moustapha bu amee beneen question nag dem ci actualité yi problème bi du problème génération bi fi nekk nii di wax du suñu problème ñun mais problème mu future génération yi ñëw ak suñu doom yi la loolu fokk nu bàyyi ko xel léegi nag Cheikh Yérim Seck li mu wax am na droit wax ko parce que nag nous sommes dans un pays démocratique am na sañ-sañu ne man nii laa gisee effectivement parce que li mu wax buñ ko càmbaree mooy ne lobby international bi ma doon wax léegi daanaka lu bare ñoom ñoo ko yore ci àddina bi ñoo yore robinet yi ñoo yore dollar bi ñoo yore euro bi te danaa ci joxe ay misaal yoo xam ni lu wér la boo seetloo bi guerre golfe bi jeexee bi nga xamee ne Saddam Hussein attaqué nañ ko loolu moom affaire bi devise bi xawoon naa wàcc loolu tuuti ci wàllu pétrole bi mais am na ay xeex yu amoon mooy Osama Ben Laden bi nga xamee ne attaqué na en 2002 je crois su ma juumul 2002 waaw wala 2001 en tout cas mooy les deux tours là World Trade Center bi nga xamee ne dañ ko attaqué woon fële ci Amérique nga xam ni ñaari taax yu mag yooyu ca la daanoo woon immédiatement américains yi dañoo bloqué tous les comptes yi nga xam ne organisme yëpp moo xam USAID la moo xam UNESCO la wala boog sax ba ci banque mondiale banque islamique xaalis bi doon génn al ihasa alamiya bi nga xam ne dañ doon xettali nit ñi robinet yi américains yi dañ la ko doon ràpp tëj loolu nag posé na problème bi am na organisme yu bari yoo xam ne daanaka fa lañ tàmbalee daanaka liggéeyatuñu ndax xeex ak wàllu terrorisme bi contrôler àddina bi yëpp loolu nag xam naa peut-être Sénégal tamit bu ñu demee ba nga xamee ne ñoom léegi dañ ko criminaliser ne xëy na bu fi indee wàllu góor jigéen robinet yooyu tëj nangam ak nangam lee tëj mais ñoom duñu yàlla duñu yonente bi yoruñu wërsëgu nit ñi wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha benn kooku moom ñun ñi gëm ñoo ko moom beneen bi ci tegu mooy am réew boo ko yoree di ko tabax bëgg a dem économie am tatawur maanaam di màgg di yëm ci kaw waroo dépendre ci ay lobby international que ana autosuffisance alimentaire bi ñu doon wax ana suñ mbiri bopp ana suñ xalaatu bopp ana luyu ndey ñu delluwaat ci yenn réew yi nga xam ne dañoo wëlbatiku moom seen bopp parce que aujourd'hui am na réew yoo xam ne fu mel ne Éthiopie danañ ci dem wala fu mel ne Érythrée wala Tchad am na ci réew yoo xam ne yi wala sax Rwanda gi nga xam ne Paul Kagame moo fa nekk daanaka dañoo wëlbatikuwaat ngir jéem a moom seen bopp ba ci réew yi naar yi mucc nañ ci loolu ñun nit ñi képp la ñu yëpp bu ñu waxee ñaan dañuy tëj robinet yéeg nangam ak nangam xaalis bu du ñëw ak aide internationale beeg santé beeg Covid bi nañ koy xeexee gars yi dañuy daal di mettre dans ci ligne rouge bi nan ñu teg ci ligne rouge bi nga xam ne suñu yoon ñun suñu nga ñu nekku ci nañ ñu teg ci ligne rouge bi nañ fab Sénégal ñu indexé ko parce que am na ay réew yoo xam ni boo demee tey Maroc mi ngi développé Algérie mi ngi développé Tunisie mi ngi développé ñoo ëpp ay jullit fuuf c'est vrai que am na tuuti influence occidentale bi mais ni ñuy joxee seen bopp ñun nit ñu ñuul ñoom joxewul ko seen bopp noonu Algérie gis nga léegi au début en 1962 boo jëlee Algérie par exemple ba 1963 ñu daal di am indépendance mais 62 am na xeex bu métti bu amoon foofule ba léegi ni sax gis nga ci information yi algériens yi lu bëree bëri ñu ngi koy teg France naan ñoo leen ko yóbbee yu demee noonu ba yóbbi sax ñoo leen ko yóbbu ci yoon Algérie fexe na ba nga xam ne certes langue officielle bi français la woon mais aujourd'hui fexe nañ ba nga xam ne tamit léegi kon ku ne xam nañ ne arabe bi am na fa doole lool. sëñ Moustapha maa ngi ci ligne bi su fekkente ne amaat nga beneen question bu jëm ci actualité nationale wala internationale ñu dem maa ngi xaaran. waaw sëñ Maodo damaa defoon da ngaa jàppoon que dafa mel ne wax ji dafa daggoon moo tax ma doon xaar damaa defoon da ngaa jàppoon rek waaw xam naa actualité nationale moom loolu moo ci li ci gënoon fees xam naa it bëggoon naa benn jàngat bu yem rek ñu doog a dem ci la xew Éthiopie nan nga gisee élection locale yi ak enjeu yi mu am ak ñaari coalition yi nga xam ñooy gën a mag muy benn bokk yaakaar ak bu opposition bi Yewwi Askan Wi ak enjeu wu Dakar. ok jërëjëf Moustapha kilifa googu ma doon ishaara léegi ci Fouta Thierno Souleymane Baal laa doon wax Thierno Souleymane Baal moom laa doon ishaara noonu far ma xawoon ma fëtt. waaw xam nga élection locale yi d'abord il faut ñu commencer par le commencement xam nga élection yi dàq nañ ko 2 fois tout est compté sax ñu dàq ko 3 fois waaye ba léegi sax man jàpp naa ne wóoragul waaye njort naa ne des na ko def mois de janvier 2022 dàqoon nañ ko fi dàqate ko fi am na raison yu ñu évoqué woon am na ci boo xam ne bi Covid bi la am na ci boo xam ne bi moom leneen la woon te kenn ku nekk xam na ni yëf yi tëddee woon élection locale maanaam territorial la ndax dafa am départemental régional comme pratiquement maire yi tamit ñu bari nag dañuy jàpp ne bu ne élection locale yi dañuy seen xel day daal dem ci maire waaye conseil départementaux yi tamit ci lañ leen di fale loolu nag charte réew mi moom moo ko joxe moo ko wax itam élection lay nag yoo xam ni lu ne mën na ci am
danger yi bëree bëri mën na ci am même li waa CUDIS bëgg nga xam ne mooy cadre unitaire bi nga xamee ne dañuy wax ne l'islam a leen tax a jóg ak itam ñu signé acte de non violence beeg yooyu ñoom ci seen biir am naa ci ay wëlëre xam nañu ne affaire bi mën naa am problème ñaanuñu ko yàlla nag bon sañoon nag itam du am waaye li ñu gis nii muy yënd mën naa di problème parce que d'abord retrait carte yi am na déjà problème ak Casamance ak bët gànnaaru réew mi mooy boori Fuuta te li ma gën a jaaxal mooy Fuuta moom Fuuta man xaw ma lan moo xew mais toujours problème mu carte dafay am soit doo gis wala duñ la jox wala coow am fa Casamance nag c'est pas la première fois mais ampleur bi mu am ren ci élection locale yi ba carte yi am ñoo xam ni dem nañ ñaari yoon ba ñetti yoon mënuñoo jot seen carte mën na indi problème xam nga coalition yi dañoo am il y a pratiquement 5 ak yeneen indépendants yi ëpp na ko sax ndax boo jëlee coalition Benno Bokk Yaakaar coalition Yewwi Askan Wi coalition Wallu ak tamit Gëm Sa Bopp bu ñoom Bougane ak ñi nga xamee ne dañoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ba noppi demaat ci liste bi nekk ci liste Benno Bokk Yaakaar xaw a mel ne luy contre luñu te loolu politique gu président Macky Sall la ndax moom waxal na ko boppam. loolu nag moo indi problème enjeu bu Dakar xam nga Dakar am na fi benn leader politique boo xam ne bii ba mu toogee ak ay mbokki boppam affaire ethnicisme la doon jéem a évoqué wax ne samay mbokk nangam ak nangam noonu daal di tudd aw xeet te loolu constitution nationale bi daf koy aaye te kooku kenn la ci mbër yi nga xamee ne dañuy xëccoo Dakar te loolu mën na indi violence muy beneen bi ci tegu tamit le cas de Mame Mbaye Niang nekk na un cas d'école c'est-à-dire que lu ñu war a étudier la parce que Benno Bokk Yaakaar la nekk dafa samp ndëndëm pour ville de Dakar di sànni ay xeer Diouf Sarr mais est-ce que noonu mu demee luñ ko digal la waaw wala déet kenn ku nekk am nga xel ndax moom loolu buñ ko defee dañuy effriter élection bi comme ça opposition bi bañ a bari doole léegi nag mais nag loolu waaye Yewwi Askan Wi flairé nañ ko ba xamal nañ ko seen bopp léegi nag Yewwi Askan Wi am na nu muy demee su fekkente ne dañoo dem à rang serré am na nu ñuy demee xaw ma kuy gañe de ndax loolu moom xaybu la yàlla rek ko xam mais li ma biir moom mooy ne élection Dakar yi enjeu bu nekk mën na cee am te pouvoir bi jaral na leen lu ne pour gagner ko te pour ñu gagner ko nag ñoom lu jafe lay doon wax dëgg yàlla du yomb képp koo dégg mu ne la cas Dakar dana yomb xamul lu xew parce que ñiy voté ambulants yi ci lañ bokk oustaz yi ci lañ bokk jàngalekat alxuraan képp ku am carte rek te am 18 ans am nga sañ-sañu voté léegi nag Benno Bokk Yaakaar dañoo dem en rang séparé mais rang séparé ba noppi seerewaat ci biir te loolu moo dal fu mel ne Biscuiterie yi bi nekk fii ci Dakar moo dal tamit ci également ba tey ci mairie bu Barthélémy Dias mais comme léegi dafa am ni ñuy voté ren jii ni ñuy voté bay ba ñu gars yi teew koo jàng dafa am urne boo xam ne bii commune bi la am commune boo xam ne bii tamit département bi la te bulletin bii du niroog bulletin bii par exemple tey nga dugg war a voté mairie ñu ne la municipalité keesam a nga ne bulletin ma ngi nii couleur bii la yore tel bii département bi la couleur am la mel nii la mel fii Benno Bokk Yaakaar sans compter nag la fa war a nekk ci ay carte nga xam ne kon nit ki bu jàngul wala teewul mën na cee ci mais de toutes les façons élection kenn du ko prédire kenn du wax ne prévenir ko ne lii mooy am mais li wóor te wóor moom mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi seen problème seen besoin mooy fexe ba récupérer la ville de Dakar parce que ville de Dakar boo dafa am yeneen département ak yeneen mairie d'arrondissement comme nañ ko doon waxee te loolu sax daanaka amatul ay communes yoo xam ne que daanaka ci Ndakaaru la ñu aju mais képp ku gañ a Dakar te nekkuloo ci pouvoir bi am nga problème parce que say projet laa ñu la def comme ni ñu defoon Khalifa Sall ça c'est clair parce que une capitale boo ko diriger ba noppi yow bokkoo ci pouvoir bi am nga yeneen pouvoir sur le plan jumelage yi am ci yeneen Dakaaru yi mel yeneen fu mel ne Paris fu mel ne Marseille fu mel ne Bordeaux pour liggéey Dakar te bu keroogee da ci am loo xam ne mënoo koo def te état bi jàpp ci loolu moo tax man loolu laa ragalal opposition bi tey bu ñu gañe woon mairie Dakar Barthélémy Dias tey bu gañe woon premier problème bi li njëkk a affronté moom mooy ay projet nan la koy mën a doxale te gouvernement bi jàpp ci xanaa lenn mu am ay partenaires yoo xam ni xëy na c'est des partenaires privés et des ONG yi nga xam ne xëy na gouvernement bi ragal na leen yu demee noonu te bu keroog itam mën nañ ko fakkatal loolu nag moo tax nguur gi pour ñu mën a préparer élection 2024 yi il faut d'abord ñu gagner capitale bi ba pare jéem a natt seen bopp nag ci li nga xam ni moo di élection yi nga xam ne mooy élection yi ñu jëm ci janvier 2024. macha allah jàngate am na solo waaw xam naa nag Oustaz Mor kon pour gagner du temps ñu ñëw tuuti rek sa gis a passe en Afrique rawatina lii xew Éthiopie nga xam ni doy na waar rébellion boo xam ni daanaka bëri na lu ñu mënoon wax ci actualité Sénégal ndax gis nañ problème yi fi am ci
problème mu poste yeeg nangam ne comme temps bi amul ñu ñëw ca lay xew Éthiopie ay rébellion boo xam ne daanaka doy na waar ba ñu ngi naan jege nañ dëkk beeg dugg nañ dëkk beeg rébellion ci Afrique lan mooy problème am parce que daanaka dëkk boo gis am na rébellion moo xam rébellion am doole moo xam mu ñàkk am doole. léegi lan mooy indi nit ñi di génn ci dëkku taax yi di dugg daana mag di def rébellion ba nga xam ne daanaka dëkk yu bëri seen instabilité lu ko indi mooy rébellion rawatina fu mel ne foofu Éthiopie xam naa daal boo ñu doon jàngatal mbiru Éthiopie ban taxawaay la ci africain yi war a am rawatina Union africaine ndax ku ne gis na ni dëkk ba moom doy na waar bu continuer nii mën na am daanaka fa muy jëm rek mooy daaneel président ba. waaw Moustapha xam nga dafa am réew yoo xam ne daanaka sax boo seetloo taskatu xabaar yi ñu ci bëree bëri duñ sawar sax di wax ci réew yu mel noonu ndax da ay réew yoo xam ne suñu borom dafa dogal ñu nekk ay réew yu làqatu ay réew yu dellu ci seen bopp ba nga xam ne seen histoire dafa compliqué ba nga xamee ne mën naa ci wax ay réew lu mel ne Djibouti ci la bokk te am na frontière ak réew mi nga xam ne moo di Éthiopie Érythrée ci la bokk am na frontière ak Éthiopie te Érythrée après Tigré googu ñi nga xam ne province la woon boo xam ne bii fa la rébellion départ dafa bokkoon ci Éthiopie ca la bokk réew mu mel ne réew mu ne nga xam ne ma nga ca wetu Amérique ci boori géej ga nga xam ne moo di Haïti ca la bokk ay réew la yoo xam ne daanaka addina bi li ñu leen di tudd du faral di bari li ñuy tuddee Mali di ko tuddee Sénégal di ko tuddee Nigéria di ko tuddee France Algérie nangam réew la yoo xam ne rarement ngay dégg souvent ñuy wax ci ñoom mais Éthiopie xam nga capitale bi mooy Addis Abeba ci la Union africaine nekk seen siège bi foofu la nekk itam mu nekk nag réew moo xam ne soo xoolee histoire am dafa doy waar xam nga léegi boo seetloo maa ngi doon am na bés may wax ci benn groupe naan réew ma nga xam ne ma nga ca boori Amérique ay noir fa nekk de te départ woon fii ci Afrique nga xam ni moom la ñuy tuddee capitale ba nekk Équateur muy Haïti seen koppar yi seen devise bi xaalis bi xam nga lu mu tudd gurdu ma ne est-ce que lii amul alaaka ak ngurdu bi ñi mag ñi daan wax naan dërëmu ngurdu ndax ñoom seen xaalis bi tuddul franc français tuddul dollar tuddul euro gurdu la tudd te ay nit ñoo la fa dëkk mais loolu benn histoire la xëy na du ñàkk lu mel ne ñoom historiens yi ñu dem gëstu ci loolu mais Éthiopie gi ngi may laaj Moustapha dafa nekk benn réew boo xam ne bii ci réew Afrique yi la bokk nekk ci Corne Afrique bi mer Rouge bi daal di leen di romb maanaam tey soo doon dem Màkka tey boo jéggee mer Rouge bi rek jaar ci Corne Afrique bi boo jéggee foofu Soudan fu jege Màkka la ak Égypte yooyu nga dem alors mu nekk réew moo xam ne nii li ñuy wax découverte ak archéologique maanaam doomu aadama ji xam nga Cheikh Anta Diop nee na woon Afrique mooy berceau de l'humanité maanaam fa la nit ku nit jógee te Éthiopie gii bokk na ci histoire yi gën a ancienne yi gën a garaaw ci xeetu doomu aadama fu mu jógee bañ leen ko sax ba boole ko ci réew yooyu la fi nu toll nii bala maa ñëw ci rébellion bi te loolu ëpp na 3 millions d'années 7 millions ci ay at yoo xam ne yii réew moomu le riche gu mu riche ci wàllu aada ci wàllu cosaan ci wàllu culture ancestrale nga xam ne culture yu mag a mag la même ci wàllu diine marché yu ne église yi fa nekk église yooyu la ci 6e siècle astafurlah 7e siècle ak 8e siècle te 7e siècle ak 8e siècle 7e siècle bi ngeen baal ma début bi fekk na fi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam entre 6e 7e ba 8e siècle foofu fekkoon na église bi nekkoon ci dëkk boobule. alors capitale bi tudd Addis Abeba xam nga premier ministre ñoom dañoo nekk régime boo xam ne bi premier ministre bi daanaka comme Israël ñoom daanaka moo yore lépp daanaka président bi sax doo ko dégg lu bëree bëri ci seen régime parlementaire bi noonu mu tëddee muy Abiy Ahmed waxoon na ne rebelle yi bala ñoo tàbbi ci réew mi Addis Abeba daaneel ko dana jafe lool ñu ne ko lu tax mu ne d'abord jox nañ képp ku mën a doon ko xam ne kii yaa ngi yeewoo Addis Abeba ca capitale ba ngànnaay ñoom ñëpp ñu la teg ko moo xam jaaykatu gerte caaf la moo xam mécanicien la moo xam jàngalekat la ne capitale bi rebelle yi duñ fa dugg te loolu mi ngi ciy bëgg am ndam loolu Abiy Ahmed mu nga xam ne mooy premier ministre bi moom moo ko wax te pourtant ñoom Éthiopie li nit ñi xamul Moustapha mooy seen président bi jigéen la ñoom seen président bi nga xam ne à titre honorifique wala honorifique nga xam dañ ko honoré dañ ko màggale moom jigéen la loolu nag moo tax man la journaliste yi yu bëree bëri réew yi demee ni duñ ci faral di sóobu ndax c'est histoire yi compliquée comme Libéria gis nga Libéria danaa ci dikk léegi 1822 daanaka lañ ko créé woon
te 1847 la amoon indépendance ba léegi mais Éthiopie benn réew mooy réew Afrique boo xam ne kenn mësu ko coloniser Éthiopie benn tubaab mësu ko coloniser loolu Moustapha maa la ko wax dama ci archive bu la neex doo dégg mukk ñu ne Éthiopie réew sangam moo ko coloniser italiens yi ñoo fa jaar te yàgguñu fa te ñaari yoon lañ fa jaar bu njëkk ba danaa joxe at bi léegi ñaareel bi danaa ci dikk léegi wax at bi dans les années 1940 41 yi demee noonu benn ba ñetti at lañ ca teg xaw ma ñaareel deuxième guerre mondiale déclenché mais c'est un pays qui n'a jamais été colonisé kenn mësu ko coloniser. alors ci Éthiopie ba léegi wax naa léegi ne seen présidente bi jigéen la mooy Sahli-Work Siwit noonu la tudd tur bu xaw a doy waar la Sahli-Work Siwit wala boog Sahli-Work Siwdi sax moo gën a wóor kooku mooy présidente bi nga xam ne moo nekk fële ci Éthiopie te moom jigéen la muy Sahli-Work Siwdi. alors gis nga à part Nigéria Éthiopie mooy réew bi ëpp ay doomu aadama ci Afrique Nigéria nag moo ko gën a peuplé ndax Nigéria xam nga état fédéral la état fédéraux boole wu nangam ak nangam gis nga seen xeex ya fa guerre civile ba fa amoon ak yu demee noonu loolu du ñàkk jamono ñu dikk ci 115 millions en 2020 bii rek daaw ni banque mondiale nee na 115 millions d'habitants mooy ñi nga xam ne ñooy yeewoo ca Éthiopie te Éthiopie boo koy dégg ni nekk Dakar da nga naan Éthiopie de xam naa ne boo demee réew su tuuti la déedéet mën naa mëdd biir Sénégal 115 millions ci moom la banque mondiale bi ñu compté daaw ne loolu la ñu tudd xoolal seen xaalis bi pour wax la ne la réew mu tëju la moo xam ne nii seen i koppar sax pour nga xam ko dafa doy waar xaalis bi mi ngi tudd bir lañ koy tuddee mooy BI2R sax lañ koy liggéey man nag bir xamu mooy lan comme ni nga waxee franc français muy suñu xaalis bi ñu yore wala nga ni euro wala nga ne lira ci benn fu mel ne yenn dëkk yi ci des wala nga ne ouguiya bi nekk Mauritanie ñoom seen devise mi ngi tudd bir mooy xaalisu réew mi nga xamee ne moo di Éthiopie. alors ñu considéré ko nag comme l'un des berceaux de l'humanité wax naa ko léegi maanaam xeetu doomu aadama li ñu tuddee évolution de l'homme doomu aadama fu mu jógee léeg-léeg ñu fekk ci suufu Éthiopie ab yax ñuy gas fossiles yi di gas archéologue yi génnee benn yax teg ko ci lu ñu tuddee C14 lu mel ne Cheikh Anta Diop li mu développé woon ci université mooy carbone 14 nga xam ne nit ki bu faatoo at ci lu mu yàgg boo ko ca dugalee mu jox la nangami at léeg-léeg nga génne ab yaxu nit foofule mu ne la yaa 5 millions d'années yax bi ba mu fa nekkee loolu Éthiopie rek ko am te benn réew it mësu koo coloniser. alors ndax am réew ñaare bala ngaa xam rébellion ba la ko waral wala ndax loolu danaa ci dikk léegi tontu ci ndax rébellion ñaare foo am rek xamal ni régime militaire la jàppal loolu ñaare réew moo gis rébellion ba bari fa régime militaire fa nekk wala dictateur koo xam ne kii ci lu ko neex lay def nangam ak nangam wala xeex ci askan wala mu boddiku nit ñi ci biir askan wenn askan woo jóg loolu am na ay réew yoo xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko loolu moo fa indi rébellion Rwanda en 94 entre Tutsi yi ak Hutu yi rey gu métti googu nga xam ne rey nañ fa genn wàllu million ci ay doomu aadama Abiyaramana mi nga xam ne moo nekkoon président ba moo demoon tukki Afrique du Sud bi muy ñëw ñu daaneel avion loolu mu indi xeexu askan ba rébellion ba jóg bon bu dee Afrique du Sud la taxoon nit ñi fipp yore seen i ngànnaay bodd konte ci buuri xeet yeneen réew yi nag moom régime militaire la bokk na ci asbaab yi nga xam ne daf koy waral mais bala maa ñëw ci rébellion bi ma dikk rek ci toujours ci Éthiopie ndax réew mi ni mu bindoo dafa compliqué trop réew la moo xam ne mii frontières yi nga xamee ne moom lañ ko xameel ndax waxtaan lii dama ko cee mas a waxtaan naa ci daaw ci beneen groupe bu bokkul ak waxul ci alxaqu ci Éthiopie kese nga xam ni waxtaan ba Éthiopie képp ci ndum lañ ko jagleeloon moo tax daanaka li may wax ni lépp daanaka jërut noté ndax mi ngi fi woon tabarakallah macha allah mi ngi woon ci li ñu fàgg woon ci suñu xelum bopp. alors frontières yi mooy Érythrée xam nga Érythrée tey ci ñuy xeex ak gaa yi la bokk te Érythrée ancienne province la comme ni Monaco nekkee province ci France nga xam ne ñoom ab buur a fa nekk donte français lañ waaye daanaka noonu moom seen i fi bopp. benn gox la boo xam ne bii moom Érythrée ci frontières yi la bokk boo demee au nord Somalie nga fay fekk Somalie xam nga xeex ya fa nekk ak Shabab yi nekk foofule te Somalie après dañ ñëw américains yi ban fa duggee la fa xew mooy ci penk ba Somalie la moo tax gis nga Soudan moo ko féete Soudan du Sud ak beneen Soudan bi ci des Soudan bi nga xamee ne fa la Omar al-Bashir nekkoon ten jële ko fa ak bi nga xam ne Riek Machar moo fa nekk muy Soudan bi nga xamee ne foofu la chrétiens yi ëppee ñoom ñëpp ay frontières lañ ci réew mi nga xamee ne moom moo di Éthiopie ak Kenya ci la bokk ndax moo tax secrétaire d'État américain bi temps yi dem na fa mais ba mu demee dafa dem Kenya pour waxtaane wàllu rébellion yi au lieu mu dem Érythrée pour wax la tubaab bi ni ñu saytaane Kenya la mujj dem Kenya ak Djibouti tamit ci la bokk Djibouti xam nga réew mu làqu la moom tamit ñoom ñëpp ci frontières yi lañ bokk mais depuis l'indépendance de Érythrée ndax xam nga Érythrée
fa la rébellion départ jaar Tigré ab dëkk la foofu la Érythrée 1993 bi rek la jël seen indépendance. Éthiopie léegi nag bi ñu daggee ci Éthiopie maanaam ba ñu xaree seen bopp génn ci Éthiopie amatul accès à la mer ni ma ko mën a waxee tey maanaam ñu ne woon Soumbédioune li tàmbalee tefes gi Soumbédioune ba ngay dem Ndar léegi lépp mi ngi bokk ci Érythrée kon léegi Dakar dootul gisati géej gi ndax dañ koy daal di miiré ci digg bi noonu nag la Érythrée def en 1993 moo tax Éthiopie am problème mu accès à la mer tey boo demoon Éthiopie tey doo mën a gis géej gi. géej gaa nga fa woon bi nga xamee ne Érythrée bokk na ci ñoom mais bi Érythrée daggee jël seen indépendance Éthiopie amatul accès à la mer nga xam ne léegi dañuy wëri jaar ci yeneen côté yi wala ñu jaar ci dex yi pour mën a napp ak yu demee noonu ak li nga xam ne ay relation internationale moo leen di jox ay jën mais léegi Érythrée dafa dagg ci ñoom rek yóbbaale géej gi. langue officielle bi nga xam ne moo fa nekk pour wax la réew moomu nu mu làqari moom la ñu Amharique mooy seen làkk boobu nga xamee ne am na askan wu ko fay làkk te tamit ñooy majorité ba tey jii mënoon naa wax ne wolof yi ni nga xamee ne wolof bi ñu koy utiliser ci biir Sénégal Amharique mooy seen langue officielle foofu la ci Éthiopie léegi nag pour wax la ne la à part Nigéria wax naa ko léegi ci benn audio mooy réew mi gën a yaatu mooy réew mi ëpp ay doomu aadama ci àddina wax naa léegi 115 millions la mais superficie bi maanaam masaafaat bi distance bi bu ñu leen dajalee mi ngi nekk 1,227,127 kilomètres carrés nga xam ne mooy ñaar fukkeelu réew ak juróom-ñaar ci àddina bi boo xam ne bi ci ak yaatuwaay xoolal 1,227,127 kilomètres carrés làkk wa tudd Amharique ñoom nag Amharique làkk la boo xam ne bi su ma ko doon développé làkk sémantique la ku sémantique nag làkk la boo xam ne bi maanaam arab am na ko hébreu bi Israël di wax am na ko mooy làkk yi nga xam ne ñaari da ngay boole man ñetti consonne xam nga làkk woo gis dafa am voyelle am consonne mooy xuruf yi gën a diis làkk sématique la nga xam ne daanaka bu ñu ko def day mel comme ni ñu bind Inde di def ay rëdd yéeg ba ci kaw nga xam ne doo xam fii la tàmbalee Amharique bi noonu nañu israélien di bindee noonu la éthiopien di bindee éthiopiens yi binduñu anglais binduñu arabe binduñu français même arabe ci boppam bu ñu koy bind dañ koy def ci Amharique bi nga xam ne moo di seen làkk woowule alors mu nekk 1,227,127 kilomètres carrés ñaar fukkeelu réew ak juróom-ñaar bi gën a ngand ci àddina bi alors mu nekk deuxième pays en termes de population derrière Nigéria wax naa ko léegi en termes de truc léegi nag bi nga xamee ne ñi ngi séddalee Afrique xam nga Afrique dañ ko balkaniser séddale ko def ay dogi-dog ci loolu yàggul ci 19e siècle bi rek la jamono yooyu nga xamee ne ñi ngi séddale Afrique le partage de l'Afrique ci 19e siècle bi moom dafa conserver souveraineté ba noppi nekk pays laïque maanaam Éthiopie dafa nekk réew mu téye souveraineté moom boppam ba noppi nekk pays laïque moom ak Libéria daal laa xam ne kenn mosu leen a coloniser et Libéria moom américains yi fa nekkoon mais ban fa nekkee nanguwuñ ne ay colonisateur lañ ñan fa fekk woon ca Libéria tamit ñoom it nanguwuñ ne gars yi dañ leen a coloniser ba fi ñoom Johnson Sirleaf nekkee lu jiit loolu yéen a ngi fàttaliku Charles Taylor ak rébellion bi Moustapha doon wax léegi ci Libéria ba ni fa George Weah mi nga xam ne ab footballkat la woon nekk fi mu toll nii président bu réew moom itam 1822 lañ ko créé 1847 la am indépendance réew yi njëkk am indépendance Libéria ca la bokk Éthiopie nag moom da caa jaarul italiens yi dong ñoo fa jaar alors italiens yi jaar nañ fa ñaar yoon wax naa ko léegi junj naa ko 1936 lañ fa jaar te 1936 boo ci tegee ñett at 1939 lay nekk te 39-45 ci la deuxième guerre mondiale daal di déclenché yàgguñu fa tuuti ñu génn dem parce que amoon na résistance parce que ñoom xam nga Éthiopie dafa am ay xeeti royaume ay xeeti buur comme ni ñu naan buur ba Jolof Damel Kajoor nangam Njàmbur et cetera loolu dafa am Éthiopie ñu résister en 1936 italiens yi génn 1941 italiens yi léegi en 1941 bi nga xamee ne italiens yi dellusiwaat nañ jot nañ faa lëjal tuuti éthiopiens yi waaye dañoo daal di lank ne loolu du fi mën a amee moo tax boo déggee dëkk bi ñu leen wax Abyssinie ca jamono yi nga xamee ne empire ottoman ngi fi woon dawla ottomane yaa ngi fi woon 6e siècle 7e siècle booba yonent baa ngi fi Abyssinie fii lañ tudde woon Abyssinie muy réew mi nga xamee ne tey jii mooy réew mi ñu tuddee Éthiopie léegi nag rébellion bi wax nga dëgg Moustapha rébellion bi dañoo waxoon ne dañuy dem marché ci capitale bi dañuy dem ci capitale bi waaye nag loolu mujjul am ndax armée bi dañoo am ay drone yoo xam ne yi Éthiopie ak askan wa ñoom ñëpp dañoo mujj am ci bari ñoo dañoo dem nekk ay militaire
ñooñu nag ñoo dàqaat rébellion bi ndax force de défense du Tigré mooy TDF ñoom ñoo fa nekk ñu arrêté leen ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru novembre à 200 kilomètres de la capitale à 200 kilomètres par exemple de Addis Abeba le 29 bii ñu génn ci weeru novembre bii leneen gars yi ne stop rey nañ ci rebelle yi loo xam ni kenn xamul lu mu toll donc kon pour le moment Ahmed Habib mi nga xamee ne moom moo di premier ministre bi dafa mobiliser toute la population ba noppi nag képp ku dëkk Érythrée te nekk ca capitale ba ñu dugal la ci kaso bi mbaa ñu rey la maanaam tey ci misaal bu ne woon Sénégal yi ngi xeex ak Mauritanie yàlla bu mu am mais misaal la exemple la rek dañoo si saa si dañoo jàpp naar yëpp tëj noonu la Abiy Mohamed def jàpp képp ku dëkk Tigré tëj ñeneen ñu mu rey leen ba noppi daal ne askan wa nag takku leen yore ay ngànnaay fi jaasi ak arme blanche attaqué gars yi moo tax rébellion bi biñ tàmbalee Tigré ak Érythrée daw ñëw ak waa TDF moom laa tuddee force de défense de Tigré bi ñu ñëwee le 29 novembre ba def accès à 200 kilomètres la leen gars yi tàmbalee di xeex yónni ay drone rey ci ñu bëree bëri nangu seen alal gars yi dañoo mujj fi mu toll nii reculer kon loolu mënatu la nekkati moom capital ba moom Addis Abeba moom mënatuñ faa yeggati ndax wàññi nañ seen doole bombardé nañ leen rey nañ ci ñoom kër yu bëree bëri taal nañ ko ba rébelli fi mu toll nii reculer. nag li nga laaj ma dellusiwaat ci tuuti mooy lu tax rébellion di am waxoon naa ne tant qu'il y a coup d'état constitutionnel il y aura forcément coup d'état et tant qu'il y a coup d'état il y aura forcément des rebelles yi loolu moo leen di indi Tchad yaa ngi fàttaliku bukk ni wéde yi di seen abré bi nga xam ne mi ngi faatu fii ci biir Ndakaaru ak ñoom tombal bàyyeeg la ci aju gis nga en 1982 la xewoon Tchad rébellion ak Libye ñëw dugg ca ak bande de Gawsu bi nga xam ne itam France moo ñëwoon jàpp ca loolu rébellion ko indi Nigéria amoon na lu mel noonu mais c'est au nord vers Kano fa la Boko Haram nekk léegi nii Mali gis ngeen la fa xew duñ ko wax kenn Burkina Faso gis ngeen la fa xew duñ ko wax kenn parce que am na ay problèmes yoo xam ni Blaise Compaoré ba mu fa nekkee mënoon na ko maîtriser gis nga la fa xew Mauritanie coup d'état bu leen neexee ñu dikk ci ndax Abdou Aziz bind na benn bataaxal barki démb jëmale ko Ghazouani lam ci wax xam nañ ko donc tant que am na ñi ngi jalgati charte di xotti war may constitution indi xeexu askan fokk rébellion day am rébellion nag dawalal sa xel ñaare foo ko gis 90% yi ay pays en régime militaire ñoom ñoo koy amal. waaw macha allah xam naa mbirum dëkk yooyu ngay wax ne muy Éthiopie ak Érythrée dëkk yu ñuy mel comme nañ ko koy waxee journaliste Sénégal yi daa mel ne du ñu faral di joxe information yu jógee boor boobu te lii régime yi nga ci def nag am na solo loolu xam naa mi ngi guddi te ñu ngi lay téye lu bare bare xam naa ñu bàyyi la bu fekkee am nga loo bëgg a tëj rek ñu bàyyi la nga indi ko incha allah te tëjee foofu ñu bàyyi la beneen yoon ndax dafa commencé guddi te daa mel lañ laa fekkoon ci soxla ñuy kontaan lool nag di bëgg xam naa bu dee am nga loo bëgg a tëjee rek ci mbirum Éthiopie ak foofu ñu ak ci wàllu rébellion ñu bàyyi la nga tëjee ko incha allah ñu yom foofu ba dellusiwaat. waaw macha allah xam naa mbirum dëkk yooyu ngay wax ne muy Éthiopie ak Érythrée dëkk yu ñuy mel comme nañ ko koy waxee journaliste Sénégal yi daa mel ne du ñu faral di joxe information yu jógee boor boobu te lii régime yi nga ci def nag am na solo loolu xam naa mi ngi guddi te ñu ngi lay téye lu bare bare xam naa ñu bàyyi la bu fekkee am nga loo bëgg a tëj rek ñu bàyyi la nga indi ko incha allah te tëjee foofu ñu bàyyi la beneen yoon ndax dafa commencé guddi te daa mel lañ laa fekkoon ci soxla ñuy kontaan lool nag di bëgg xam naa bu dee am nga loo bëgg a tëjee rek ci mbirum Éthiopie ak foofu ñu ak ci wàllu rébellion ñu bàyyi la nga tëjee ko incha allah ñu yom foofu ba dellusiwaat. damaa bëggoon wax ci tubaab dafa am benn baat bu ma def sab xolisaan ba tudd ma ko dama waroon a wax ci français ne tant qu'il y a coup d'état constitutionnel il y aura forcément coup d'état militaire baatu militaire boobu laa tëboon nag waaw te loolu am tant qu'il y a coup d'état constitutionnel jalgati charte réew mi toog fi bëgg fee sax ba yomal xiyam il y aura forcément coup d'état militaire et tant qu'il y a coup d'état militaire à la limite armée bi dañuy dem ci yenn réew yi ba nga xam ni commando yi jëm nii capitaine yi jëm ne rébellion am wasalaam bu dee nag ci rébellion yi ndaw ndawaan yi affaire indépendance ak yooyu mel na ay Casamance yooyu moom beneen affaire la quoi wasalaamaaleykum. waaw jërëjëf Moustapha moom kay doy na waar waaye nag comme maa ko digga woon moom maa ko sombi woon naa ko naan rek yàlla xam na ne bu ma ko waxee ci audio sax da nga ne xanaa kii dafa dof gis nga bi may tàmbali nii lay doog a teg sama saak jóge Dakar maa ngi nii Louga yàlla xam na ko damaa ñëw nii rek taxaw dugg ci kër gi daanaka ak bi nga may woo ndax mën na 30 secondes gaw ma ko yaakaaruma ko de
nga ne man mbaa da ngaa kii man la xàkkee maa ngi ni am naa jot mais maa ngi nii yàlla xam na ne maa ngi biir njàmbur Dakar laa jógee mais loolu garaaw léegi xam nga li xew Éthiopie Addis Abeba nga xam ne ndeysaan fa la siège OUA bu yàgg nekkoon léegi UA la tudd te Thomas Sankara waxoon na ko Kadhafi waxoon na ko nañu wut armée africaine tubaab yi xeex ñu ñàkk fayda gu CEDEAO ñàkk fayda donc donte bokkuñ ci sax ñoom wala boog Union africaine nga xam ne moom Afrique gépp la yitteel mënuñoo wut force de défense yu mën a dem foofule taxaw ca diggante ba ngir àtte leen mënuñu ko fi mu toll ni américains yi ñooy dem ay Kenya di wax ak ay secrétaire d'état américain beeg ay yu kenn xamul ba tey Afrique foofu man dama leen see mere trop ndax Éthiopie dafa nekk réew moo xam ne ni tey lu baree ci suuf sa ci wàllu alal am na fa waaye tëju gi mu tëju moo tax tubaab yi xaw leen a njatt tuuti nee naa leen kenn mësu leen a coloniser loolu Italie fa mas a jaar loolu man vraiment africains yi war nañu am beneen taxawaay même li xew Soudan gii la fa xew africains yi war nañ cee taxaw gis nga demuñu ci coup d'état bi nga xam ne armée ba defaat na ko foofu mu doy waar lool li ma jeexal nag mooy Mauritanie xam nga barki démb Abdoul Aziz dafa ba léegi muy résidence surveillée dafa bind benn bataaxal wax ci lettre bi ne président bii fa nekk jalgati na charte réew ma deful wàllu démocratie te dafa war a neutre te moom bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi jiite Mauritanie waaye xam na ne moom tuuma yi mu teg ci ndoddam moom Abdoul Aziz ba li ko dal ko tey Ghazouani xam na ne dara dëggu ci yoon te war naa bàyyi justice bi nga xamee ne comme ni ñu ko waxee fii ci Sénégal dañ koy manipuler di ko def loolu ko neex te loolu jaaduwul lettre boobu nag Ghazouani jot na ci delloo ngant ne moom loolu du ci tontu parce que justice moo fi nekk nañ ko lijjanti ci seen bopp avocat yi Abdoul Aziz wax nañu ne dëgg démocratie tumaranke na ci Mauritanie te itamit àddina bi yëpp ñu ngi ñuy xool te lii jaaduwul woon en tant que chef d'état ndax effectivement foofu nag Abdoul Aziz wax na fi dëgg ndax immunité présidentielle bi nekk ci moom ak loi Mauritanie li ñu ko waxee comme bu Sénégal chef d'état kenn du ko jékki-jékki rek patamee ko rek tëj ko noonu loolu nag la Abdoul Aziz bi doon benn lettre du ko naqarlu loolu moom wax dëgg yàlla ñu bare ñu ngi koy naqarlu mais comme ñoom ñoo ay xarit lañ woon ay camarades de guerre lañ woon ñoo demandoo woon armée ñoo àndandoo woon tuuxidoo ànd nañ sax def coup d'état faf waaw ñun ñaar sax ànd nañ def coup d'état faf ca Mauritanie kenn ki tax toppoon ca Kadiares mu xajal ko après gis nga coup d'état amaat moom tawarkàlla mooy li nga doon wax léegi coup d'état souvent parce que Ghazouani dafa dem ba nga xamee ne gis na ne Abdoul Aziz jamono ñëwoon na mu bëgg a def yëf affaire dynastie affaire mbooloo affaire mbokkoo ay doomam def leen ay homme d'affaires fab xeetu yenn naar yi féetale leen lële indi affaire racisme bi gën a garaaw mu tëj négro africain yi Ghazouani loolu bokk na ci li nga xam ne daf koo metti coup d'état jóg coup d'état nag aada la ci Mauritanie beneen bi may tëjee tamit mooy il faut que africains yi jéem a nanguwaat seen bopp xoolaat lu ñuy war a def parce que waroon naa dem ci Paul Kagame wax dëgg yàlla waxtu yu mayu ma ko parce que dégg naa fan yi ay kàddu yu tar yoo xam ne wax na ko jëmale ko ci occidentaux yi ak tam li nga xam ne Peter Botha waxoon na ko ci Afrique du Sud jëmale ko ci nit ñu ñuul ñi loolu ay xas la waaye garaawul de toutes les façons ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm waxtaan bi dama ne la billahi wal qur'anil hakim bi may teg saag bi nga naan ma xanaa da ngaa jàpp damaa jékki-jékki rek fëkk portable bi noonu laa ko wàccee yal na yàlla defal ñu sutura wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Modou Faye ñu ngi lay sant bu baax a baax waaw mu nga xam naa ne tey moom bi ma lay woo ni ma déggee ni ngay doon waxee rek laa xam ne yaa ngi ci fitna ndax maa ngi naan xam naa sëñ Modou ma laa njëkk a woo jotuma la waaye ma la woowaat rek laa xam ne yaa ngi ci kii waaye nag comme nan nga ko waxee rek yàlla na yàlla fay la yiw ndax it moom sonal naa la ci émission bi moom bii moom sëñ Modou fu mu mën a dugg rek tey moom bëgguma ko rate moo tax yaa ngi moom ci tukki comme ni nga ko waxee woon waaye nag yàlla na yàlla fay la ko leeral yi ñu fi indil daal am na njëriñ lool lii moo tax na xam naa gars yi di la nam di bëgg nga bañ fay gëj ndax yii moom day am solo lool xam naa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di turu groupe bi yëpp di la ñaan xam naa bu jot amaatee rek ñu dellusiwaat ndax am na yëf yi yoo xam ne moom faaw ñu taxaw ci aleykum salaam wa rahmatullah. Moustapha jërëjëf déet yow mënu ma laa bañal dara yow sama waay nga moo tax waaw Mouhalim yëpp samay waay lañ waaye yow moom sama waay bopp nga loolu moom même su ma deful émission bi rek xam leen ne ñaare daf ma fekk ci yoon ndax embouteillage bi bari woon na dama dugg rek daanaka portable bi sonné ma daal di dugg ci waxtaan wi waaye maa ngi sant ñëpp bu fekkee am na lu ci dëng rek xam naa sappolisaan lay doon wala ma bëggoon a wax lii far wax lee mais ngeen comprendre ma rek maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu fekkee am na ay quelques erreurs rek nga xam ne nit moo matul
waaye sama yéene ndax booy wax moom ñaare la yow mi wax sax daanaka doo dégg dara ñu leen sant bu baax